salaamaaleykum dal leen a jàmm si 2K Dakar tey nag du ñoo ñëw pour ñu def benn jàngat si benn événement bu doy waar wala si benn boutique ati yéen di gis ni animals Wally daanaka dafa dévaliser lii di boutique bi anam bi mu ko defee nag anam bu doy waar te ñëpp war nañ see mën a jàng pour que lu mel li bañ a amaat nañu dem xooli vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi sur ce nañ dem. dafa ñëw nax jaaykat bi yóbbu si marchandise bu takk bu bëri ay saaku ceeb diwlin sukkar ay saaku sukkar ay saaku ceeb ay bidon diwlin 5 litres ay yeneen yi sew gis ngeen ko ñeew na dafa ñëw si boutique bi fekk booy bi jox ko numéro gram bi xam naa mu woo ko laaj ko sukkar bi lu muy jar sac bi mu wax ko voilà mu ne wàcceel ma diwlin bi voilà jox ma si 4 bidon gis ngeen ko mu jël 4 bidon yi noonu wàccee wax jëndaale ay ceeb jëndaale ay sukkar yëpp dajale ko léegi nag nan la ko naxee moom laa leen di expliquer lii bépp jaaykat war nga si def très attention sàcckat yi léegi solatuñ ay yére tilim solatuñ ay dàll plastique maanaam léegi dañuy sol lu set gis ngeen ay dàll ay cuus yu mool la sol yére am yére olof bu baax yor téléphone yor caabi otom donc gis ngeen ko mu ngi woowaa ji donc wax na ko prix bi et tout voilà mu ngi noonu donc mu ngi discuter patron bi bu fa paree léegi day génne marchandise yëpp gunge ko mu dugal ko si oto bi bu paree na nan lay naxee jaaykat bi foofu dinaa leen indil vidéo bi ngeen gis ngeen xam nii la ko naxee waaw na ngeen ko partage ba ñëpp jot si nga xam lii mu ngi xewee Yoff te aussi ba ñoom tamit waa këram xam luñ leen indil si kër ga ñu xam lii vraiment da ko sàcc ñëpp gis ko kanamam dinaa ko zoomé ba mu leer nañ si caméra yi lii lañ leen doon wax na si modernisation bi caméra yi di si am solo parce que lii instant plainte bu muy def dina yóbbaale photo waa ji dina yóbbaale élément yëpp yi nga xamante ne dina faciliter gendarmerie wala police mu ñu def seen liggéey fi instant yi delluwaat na si biir boutique bi ñu jotoon nañ yóbbu yenn sukkar yi wala ceeb bi mu ngi noonu di dem voilà léegi bu ñëwee day laaj xale bi ana fi ngay scanner mu ne ko mu ngi na le léegi instant yi mu ngi dem nee ne day scanner fii la koy naxee instant yi calculé na ba xam ñaata lay fay fii la koy dóoree marto voilà mu ngi ubbi téléphone bi mu ngi koy déverrouiller comme ça donc voilà gis ngeen dina xoolaat xale bi léegi voilà man maa ngi dégg lu ñuy wax mais yéen mënoo leen dégg dama collection bi pour ma résumer leen fit voilà mu ngi déverrouiller téléphone am léegi day mel ni ku scanner waaye du scanner waaw mu ngi naan jëlal diwlin yooyu nga yóbbaale ko day bàyyi ba marchandise yëpp dugg si oto bi waaw léegi nag fii la koy naxee mu ngi noonu xool leen bu baax ngeen déglu attentivement ngeen fexe ñëpp jot vidéo bi waaw mën ngeen ko télécharger waat ngeen partager ko fépp ngeen moytu mu ngi xewee Yoff waaj na bañ na dëkk mun na bañ a dëkk Yoff waaw mu ngi noonu nee na scanner kano maanaam dafa tijji ba pare jàkkaarloo application bi jàkkaarloo ak QR code bi rek nii mu ne voilà yónnee naa ko dégg xam ngeen xale bi moom yorul téléphone bi te moom tamit vérifié wul waa ji ndax yónnee na wala yónnee wut kon nii la ko naxee moom instant yi dem na patron bi xam naa bu ñëwee na xool ndax waa ji envoyé wul ñu gis yónneewuñ ko dara patron bi na xool waa ji fayul yónneewul dara mu xam vraiment kii de ko nax kon lii tamit na du si booy bi donc donte booy bi tamit bàyyiwul xel parce que mun na dal ku ne parce que bu mu ñëw lu mu rafetaay yëpp sa xel da siy génn te aussi tamit bu leen nangu jël risque génnee nit yow kese nga nekk si biir place bi nga jël ko di ko yàbbul ni yóbbul fee bu leen ko def te instant yi booy yi ñoom ñëpp dañuy génne bàyyi ko moom kese si place bi waaw na leen jàppale am keneen ku leen di secondé wala client bu ñëw ki nga xam mu secondé wala nga tëj wala nga xool dana moyen donc aussi moom booy bi waroon na vérifier xool carrément ndax yónnee na wala yónneewul xam ngeen code marchand bi bu ko envoyé mënu koo retiré mais waa ji dafa envoyé wul dafa jàkkaarloo jël rek téléphone bi tiim ko si kii bi mu ne yónnee naa te alors que yónneewut kon loolu doy waar. comme ni nga ko gisee ak waa ji explication bi mbir mi nii la demee affaire bi nag doy na waa trop je vous dis waa ji ñoo ngi koy wër ñuy appelé na à plus de vigilance pour que lu mel lii bañ a amaat sur ce mbir mi nag moo ngi ne ñoo ngi leen laaj seen xalaat à travers le commentaire sur ce ñu waxante ba beneen suite 2K Dakar